ginnaaw nuyoo ak dalalaat ak jàmm chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné déglu leen kàddu yi nga xam ne Serigne Mara Niass yëkkati na ko moom Serigne Mara lii la wax. amul dara lu mu koy jural daf koy wàññi rek waaye du ko yokk waaye Macky jàpp nga ñëpp man damay dem ba kaso bi damay gënal bitti gi ndax kii mu jàpp te ñun defuñu dara dem ba ñun ñitu daara yi suñu kilifa yi xam nañ ne ñu ngi ñuy jàpp it donte ñu ngi koy ñaan waaye mayewul ay tu tànkam yu ndaw nekk ci kër gi ñu koy jël di indi fetal ñépp di ko gis toog lii ku ci waxul réew mi fi mu jëm du baax ñun sëñ Saliou yarawuñu woon ni sëñ Saliou jóg waxi woon Macky Sall lii ñëw na fa ba tàyyi fekkuñu fa sëñ Saliou ñëw na fa de Macky Sall ñëw na fa fekk fa sëñ Saliou man mii fekk na fa mu yëkkati ay yére jox ko sëñ Sidi Mokhtar ñëpp lakku mu ñuy jàpp di ñu tëj ñu ñuy jaay doole de waxuñu lim def waxuñu lum deful lu leen neex wax leen moom la def dañoo bëgg mu ñibbisi war nañ sëñ Saliou de war nañ sëñ Saliou vidéo baa ngi noonee ñoo ko bokk déggandoo moom Serigne Mara mi ngi yëkkati yi kàddu gannaaw jàpp boobee nga xam ne dañu ko jàpp kookee di Cheikh Bara Ndiaye nekk foofee sa Walfadjri jàppay nag ma ngay gën a continuer moom Serigne Mara mi ngi ñaan si état bi yooyu la jàpp na dakk moom Serigne Mara bii la vidéo mi ngi siy tuur ay xéwal di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen ni vidéo jaa ngeen jëf.